woowul na leen am na ko nangu ni pare na pour fay 67 milliards moratoire 67 milliards imam 1 milliard c'est 1000 millions oui yow nga pare pour fay 67 milliards voilà imam loolu nu ko waaw parce que àqu nit ñi la xam nga loolu nga jël mooy li Sénégalais yëpp moom parce que considéré woo Sénégalais yi nga xam ne yow dañ laa fal pour nga liggéeyal leen considéré woo leen yow li nga considéré mooy yow na nga enrichir sa bopp rek yow mooy li nga wax rek waaw même bu nit ñi dee sax sa yoon nekkul ci subhanallah mais yow sa bopp nga gis ak sa njaboot rek nga gis yow ñi ci des même bu ñuy dee garawul kooku day dugg ci waylun lil mutaffifin imam Ghazali nee na saar bi mën nay gën a romb wàllu pesé ak natt ci marché bi mais ni ngay jàppee sa bopp ni ngay jox sa bopp daraja ji ngay jox sa bopp ak daraja yi nga may jox yokkal sa bopp wàññil ma loolu rek la yokkal sa bopp ak wàññil nit ñi rek la alladina ida ktaaluu ala nas yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun kese la alaa yazunnu ulaayika annahum mab'uusuun yàlla moo ne alaa yazunnu wala dafa xaaru dafa foogul dafa jàppul ulaayika ñiy def loolu jortuñu annahum ne ñoom mab'uusuuna dinañ leen dekkil subhaanallah ñiy def loolu xanaa dañ jàppul ne ñoom dinañ dee ñu sul leen dekkilaat leen li yawmin azim ñu ne bés bu màgg la imam bés bu yàlla màggal yàlla moo ne li yawmin azim bés bu màgg la yàlla tuddee bés boobu moom pourquoi yàlla mu liyee ñi nga xamante ni dañuy jalgate ak yawmal xiyaam pourquoi mu liyee waaw parce que xam nga li ko def mooy dafa am loo xam ne boobu même boo rëccee fii doo rëccee yawmal xiyaam mooy l'évaluation te li nga am li ëpp solo imam mooy nga xool foofu yow ki jël ñaata 65 milliards foo ko jëmee fan nga ko jëmee te li ci métti mooy doo ko def ci suñ banque yi da nga koy yóbbu ci banque yi nasaraan yi bien sûr soo dee dañuy sa réew dañ koy perte kon loolu imam bañ sa réew dëgg la allahu akbar kon ñu mën nga considérer comme des délinquants mais ay traître lañ laa leen di jàppee ay lâche ay lâche la ñuy doon ne parce que nit ko bëggul sa bopp bu bëggul sa réew mais moom kooku lâche nga kooku jarul ñu lay jox benn ndombo tànk ci réew mi ndombo tànk nañ ko jox un patriote ku bëgg réewam koo xam ne lu mu am ci réew mi ak itam dafay bëgg ndam parce que lu mu defal réewam kooku ndam lay doon ci moom c'est ça ndax sama réew moo toll fii yàlla ci mën la ko jaarale mais imam loolu moo dàq ay milliards ndeysaan moo dàq ay milliards mais di liggéeyal bitum réew yow di toroxal sa am réew imam kooku benn ndombo tànk waruñu ko ko jox biir Sénégal parce que lâche la kon képp kuñ ci jàpp laa wax de ne jël nga alalu askan wi yow dañ la war a def liste rouge benn ndombo tànk waruñu la ko jox ci biir Sénégal loolu la way sanction boobu la war a doon waratoo fi occuper benn poste parce que bëggoo sa réew yow doo patriote way maanaam Cour des comptes su génnee waaw ay rapport am ñu publier ko waaw ñu ne diw dañu jalgate waaw ba nu am preuve yi waaw nga ni waratuñ leen di jox benn ndombo tànk ci Sénégal parce que ñoo wane seen bopp bëgg ndax parce que duñ patriote bëgguñ seen réew kon réew mi bu ñuy jox ndombo tànk nañ ko jox ñi nga xam ne sénégalais lañ bëgg Sénégal ils ont trahi la nation voilà bëgg ndam pour Sénégal mais un traître nga jox ko maanaam léegi mu trahir man léegi askan wi kon loolu teguwul fenn te mooy isaktaalu ala naasi bu ñuy nattulu muy jógee ci nit ñi jëm si ci ñoom imam yastawfuun dañ koy matal maanaam ministre bi oui da dem assemblée demande benn budget pour ministère am oui ñu ne ko alloué nañ la 40 milliards waaw sa budget muy budget day mat sëkk dara du ci manqué mais nag jamono bu ñu ko waxee ne ko def ko fi nga ko war a def exécution mais imam loola du ko fa def subhanallah merci beaucoup subhanallah du ko fa def daf koy wàññi mooy iza ktaaluu ala nas yastawfuun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun bu demee bay appliquer waaw maanaam l'exécution du budget oui ñu def lu leen neex daf koy man léegi maanaam lam laaj du ko ci def allahu akbar la mu laaj du ko ci def xam nga léegi-léegi ñu def audit oui l'audit ñu ne léegi nattal nañ la 10 milliards oui ñu dawal ba mu yàgg ñu audité oui mais imam bu ñu xoolee li nga ci def matul 10 milliards allahu akbar am na lu bari loo ci wàññi oui kon ba ngay laaj 10 milliards nga laaj imam mais bi ngay exécuté 5 milliards nga exécuté yeneen 5 milliards yi anu subhanallah te loolu yow mën a xam dañ koy lijjanti ak yow mooy iza ktaaluu ala nas yastawfuun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun déggaloo ko kooku nag la yàlla wax ne alaa yazunnu ulaika annahum mab'uusuun li yawmin azim yawma yaqumu naasu li rabbil alamin merci beaucoup mu ne kii def loolu alaa yazunnu xanaa dafa xamul alaa yatayaqan sax lañ wax du zanna tayaqun la yaqin la xanaa daf ko leerul ne alaa yazunnu day nekk istifham inkar ak taajub alaa yazunnu
xanaa kooku dafa xamul ne annahum ne ñoom mabuusuuna dinañ leen dekkil li yawmin azim ci bés bu màgg bés boobu mooy ban mu ne yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bés bi ñëpp di bàyyeekoo ci seen i bàmmel taxaw ci kanam borom bi imam foofu moom kenn du échappé kenn du rëcc xam nga fi yaa ngi dégg ñoo naan diw daw naag diw génn na dëkk bi waaw léeg-léeg ni dem aéroport ñu ne la demal toog waaw mbay demal toog foo jëm fee nag kenn daa amul foo daw jëm mais imam gars yi nee na pour instant bi moom kenn ku ne war na testé de parce que ñu bëri imam demuñu fenn mais dañuy testé xool ndax bokk ñu liste bi ndax ñoom bokk nañ ci demal toog dem Mauritanie wala Gambie képp ku ci bokk na toog bu ne la mbay demal toog ku ci bokk na toog ba réglé dëkk bi am na ñoo xam tamit imam seen sëriñ ñoo naan jox ay ñaan ni la yow kenn du la woo sëriñ bi da lay nax li ma ci naqari da ngay sàcc ay milliards sëriñ bi lekk 2 milliards yi déedwaay ay caaxaan la imam ay sëriñ juba ko ëpp solo jub mooy sëriñ bu mag bi jub ñu xocc mooy sëriñ bu mag bi ndeysaan soo ko defee sëriñ du la woo procureur du la woo kenn du la woo imam mais juba di bëgg a dem ci sëriñ si mënuñ ci yow dara ñoom liñ bëgg mooy li nga sàcc ñu séddu ci ñoom itam loolu du yoon ñu jël seen wàll du yoon li am solo rek mooy allah yazunnu ulaika annahum mabuusun li yawmin azim imam yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bés boobu ku ko ci xalaat wallahi imam doo jalgati waaw bés boobu te nag bés boobu soriwul imam mu ne yawma yaqumu naasu lillahi rabbil alamin way day mel ne jour boobu yàlla moom mooy nekk l'acteur principal way ñëppay jóg bàyyi ko ci seen bàmmel taxaw ci kanam borom bi imam ku sàcc ay milliards waaw ñooy ñëwee ak milliards yi mais day doy waar da nga koy yenu yonent bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na un triant way ku jubul way la mu jalgati yowmal qiyam dañ ko yen subhanallah mu yenoo ko ñëpp di ko seen ñu bind ci yaa Xaddaar yow triant bi waaw comme drapeau bi flotté fu nit ñi tolloo xam ne li nga yenu nii da nga ko triandé maanaam ku sàcc immeuble nooy yow waaw da nga yenu immeuble bi lañ lay yen bind ci ne da koo triandé mais c'est ça le problème imaam lii noonu lay demee loolu la yonent bi wax moo tax kenn du rëcc moo waral alaa yazunnu ulaika annahum mabuusun li yawmin azim imam yawma yaqumu naasu li rabbil alamin dégloo ko ndeysaan bés boobu moom ñëppay taxaw ci kanam yàlla te nag yàlla imam mooy si su mag bi subhanallah wala ngay jàll imam li nga réalisé dinañ laaj fa nga ko jëlee yonent bi ñu ko wax yonent bi nee na ku teg sa tànk yowmal qiyam dinañ la laaj 4 questions subhanallah première question mooy sa dund bi ci loo ko jeexalee ta vie xayaat ak ta vie ci loo ko jeexalee nga umruk allahu akbar ci loo ko jeexalee subhanallah nga wax ko ñu ne la shabab ak ta jeunesse ci loo nekkoon ba màgget parce que jeunesse dafa riche imam jeunesse mooy moment bi gën a riche ci àdduna bi ci doomu aadama imam Sénégal ñu jeunesse mooy jamono yi voilà déedéet maanaam jeunesse kenn du ko basardé boo xamee soo xamee da nga naan c'est la toll déedéet il faut que jeunesse se fasse déedéet man baadara waxta siqara ilal huda staraha waxtal kibar ego Sëriñ Tuuba lu mu wax nee na ku jëm maanaam ku doon xale jub soo màggatee màggat mu noppalu ngay doon boo nekkee xale nga jub soo màggatee màggat mu yàlla teral ngay doon ko wax loolu Sëriñ Tuuba léegi le contraire nag mais boo nekkee xale basardé sa jeunesse nga jubali màggat mu torox ngay doon imam te nag foofu dafa métti torox fa dafa métti torox ci fin boo baaxul imam man dem ba màggat torox loolu mooy mujj gu ñaaw ba léegi yàlla nu ñu yàlla musal ci mujj gu ñaaw ak mujj gu rafet mujj gu ñaaw mooy nga dem ba sa dooley jeex sa xel jeex imam te amuloo fenn foo nekk fu la ndeysaan foo wéeru c'est vrai imam yenn saa nga gis benn ancien agresseur waaw ancien maanaam koo xamante da doon jël bagage yi merci beaucoup bu màggatee voilà ba ñuy départ xamul fu muy taxaw merci beaucoup muy lox du am njaboot du am fu mu dëkk du am kenn kooku taxawu mu tumaranke parce que dafa basar demoon jeunesse sam moo tax mu ne man baadara waxta siqari ilal huda istaraha waxtal kibari merci beaucoup kon boo nekkee jeune dawal jëm ci njub pour nga nekk mag mu noppal maanaam soo màggee mag mu yàlla gërëm ndeysaan waaw kon alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim yawma yaqumu naasu li rabbil alamin mu ne nag kalla indi diwaanu shari wal fujaar imam kalla mooy arrêté jàjj la daal waaw jàjj la attirer attention arrêté ci jël àqu nit ñi ndeysaan arrêté ci booy jël di jox sa bopp nga matal ko booy jox nit ñi nga di ko wàññi kalla arrêté mooy ça suffit kalla na arrêté parce que li ñuy def yépp yàlla mu ne maa ngi koy bind subhanallah moo waral kalla inna kitabal fujjaari merci beaucoup fujjaar la leen yàlla tuddee fujjaar mooy ay kàccoor ñuy def loolu yépp ay kàccoor lañ mooy criminels yi maanaam ñiy jalgati alal réew mi waaw
à l'échelle divine. Oui. on les considère comme des criminels. comme ay criminels mooy li ñu waxoon ne ay traître lañu. merci beaucoup. maanaam ku jël àqu jaamur. waaw fa yàlla criminel nga. waaw sijjiin sa téere jëf mooy li nga jël yëpp dañ koy bind ci benn registre la fii sijjiinin sijjiin ci lañ jëlee sij ne mooy kaso. waa sëñ na. sij na ci lañ jëlee sijjiin sijjiin li tuddee ñu tuddu ko sij ne mooy dafa xat sij ne mooy lu xat. oui. ay fii habsin wa tadyiq dans l'étroit. dafa xat. oui. yàlla mu ne ko jàmbur yi la fii sijjiin ñu ngi ko teg ci sijjiin ci bërëb bu xat. ci lañ ko teg subhanallah. xam nga alxuraan sax bu ñu la jàppee imam boo delloo dañ lay tëj ci kaso gi. oui. kon inna kitaabal fujjaari la fii sijjiinin gis nga ko ab kàccoor boo delloowut ñiy delloo dañ bëgg a rëcc. oui. lu tax ñu bëgg a rëcc. oui. buñ delloowut bu ñu leen jàppee fu ñu leen jëmee. la fi la fi sijjiinin. oui parce que ñi nangu moratoire bi. dañ waaw leen wax da leen di téye. waaw wala ngeen fay par moratoire. merci beaucoup. maanaam alaji mu day dellu si. soo lànkee foo jëm. kaso. muy la fi si kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiinin merci beaucoup. wa ma adraka ma sijjiinun mu ne kitaabun marquum. ndeysaan. boo bëggee xam lan mooy sijjiin. oui. yàlla mu ne kitaabun téere la boo xam ne marquum dañ koo bind. sa jëf yëpp numéroté ko sa jëf yëpp dañ ko fa bind. maanaam un dossier. oui classé. classé. merci beaucoup. subhanallah. kon fa yàlla da ngay am dossier. ah dossier classé ku nekk sa dossier imam xam nga xam nga suñu àdduna bi mooy li ma la waxoon ne la àdduna bi ak tribunal yeeg ni ñuy doxalee maa la yëpp. ko wax. alxuraan moo ko wax. laa da nga naan sax ci alxuraan la ñu copier ah imam. kon fa yàlla am ñoom seen dossier ma nga fa. xam nga mboolem ku ñu arrêté imam. oui. sa dossier bi mu ngi ci justice. waaw da nga ñëw sa dossier bi nekk. mu ngi ci justice bi. waaw. oui. les PV. oui les réquisitions. merci beaucoup. les vidéos. mooy kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin wa ma adraka ma sijjiinun kitaabun marquumun dégg nga un dossier classé. un dossier classé. subhanallah. merci beaucoup. ci yàlla. toog di xaar. di xaar ah. waaw waaw. ah waylun yawma idhin lil mukazzibin. mu ne waylun waxaat na ko toroxtande ak alkande. oui. yow ma isin bu keregee. oui. lil mukazzibin dina wàcc ci nga xam ne dañoo weddi yàlla waaw ñi nga xam dañoo weddi. mooy ñan. allazina mooy ñi nga xam ne yukassiboona bi yawmi diin gëmuñu yowmal xiyam. li tax gëmuñu ko imam du ñàkk gëm de. mais daf leen leer ne bés boobu ñoom duñ baaxle. allahu akbar. ñu ne amut. ñu bazarde ko. ñu basarde ko xëpp ci suuf. doon fa am dara. waaw ñu weddi ko. parce que yow sa jëf dara baaxut. xool nga préparé wuñ ko. yow préparé woo ko. c'est ça. yow xool nga ne fële mënoo mucc nga faf ne kon jour bi amut faf man di nax sa bopp quoi. da ngeen di wax rek mais amut. wala yéen a soxor rek mais yàlla waxu waaw ko. asaatul awwal. yooyu ngay dégg quand même. oui waaw. yàlla moom du bind jaam di ko rey. yéen a soxor mais yàlla waxu ko. waaw. loolu la ñuy wax. yàlla moom du bind jaam di ko rey. waaw. waaw yéen da ngeen métti rek. oui moomu leen àjjana. l'essentiel mooy waylun yawma idin lil mukaththibin alladhina yukassibuuna bi yawmi diin. waaw ñi nga xam ne dañuy weddi bisu diin mooy yawmul jaza. kon maanaam bu ma la déggee kenn natt la lu ñuy mesurer. mooy wala lu ñuy peser la. mooy à l'échelle yàlla la considère ku gëmul yàlla. comme ku gëmul yàlla. parce que da ngay mel kenn du évaluer. waaw parce que ku gëm yàlla gëm ne évaluation dina am yaa imam defe naa di nga rafetal sa jëflante sa diggante ak nit ñi. ak li nga leen di wax. ndeysaan. ak li nga leen di def. allahu akbar. da nga koy mesurer imam. oui. yàlla mu ne wa maa yukassibu bihi illa kullu mu'tadin asim dégg nga te nag bés yowmal qiyam kenn du ko weddi lu dul ab tooñkat defkatu bàkkaar. mu'tad. waaw mu'tadin asimin. mooy kuy jalgati. jalgati defkatu bàkkaar moo koy weddi. ak kuy moy. waaye kum leer ne boo fa demee am nga ci lu baax lu tax yàlla dugal la ajana mais da nga koy gëm imam. da nga koy gëm di. maanaam bokk na ci critères yi ñuy wedde yomal xiyaam. waaw ñaar nii lan. waaw mu'tad asim. mu'tad asim. jalgatikat ak defkatu bàkkaar kooku moom du ko nangu. du ko nangu moom day bañ. moo tax am na ñoo imam boo leen di waar da nga leen di perturber. waaw da nga leen di perturber am na ñoo xam ne bëggu ko dañ naan gaa yi dañoo affaire yu dund waaw. gaa yi dañoo tàng ak waaw. dañoo def nangam ak. bu ñu waar. Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa jaar ci mbeddi Medina yi. xale yi fekk xale yaa ngi fo. oui. xale yëpp daw. am benn xale bu taxaw. Omar na ko mais yow lu tax sa morom yi seen ma daw. yow nga seen ma taxaw. oui. xale bi ne ko man xatalu ma mbedd mi. boo ñëwee mbedd mi yaatu na man nga may romb. te defuma lu tax man Omar man Omar maanaam man xale bi ma war lay daw ku deful dara doo daw. allahu akbar. li wax ne ku moom buum gi ku moom bëy bi nga bàyyi buum gi. xaw ma je ne sais ku pas moom xar wi nga bàyyi buum gi. waaw ku moom xar wi nga bàyyi buum gi. yooyu fi nekk imam. allahu akbar. moo waral wa maa yukassibu bihi illa kullu mu'tadin asimin
te kooku isa tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awalin yàlla mu ne bu ñu koy jàngal aaya alquran yi dafa naan léebu mag ñu njëkk ñi rek la. asatir ay léeb la rek. asatir la ay abatil wa xurafat. waaw sont des légendes. way waay abatilun wa xusaabalatun wa xurafatun. ay léeb la rek ay léeb la rek. waaw du dara. mais du dara. waaw ay yomul xam day ñëw fii. waaw yàlla nekk fii. yàlla day bëggal fii def nii. waaw yooyu amul. oui vraiment. way waaw fii moom ku dee jeex na. dafa am sama benn jigéen ci rajo yi ñu jaaran xam nga man ñoom ñëpp samay xarit la ñuy doon. ndeysaan. am ci benn way bu kàccoor. bu ciy doxaan benn xale bu jigéen dañuy waxtaan. déet waay. waaw xale bu jigéen bi sama xarit la. maanaam ci benn média. waaw ci benn média mais ki koy doxaan nag nee na kilifa la xam nga Sénégal moom. ak kilifa waaw kilifa mooy benn waay rek. waaw kilifa mooy benn waay rek. oui. ndaw si ne ko mais yow man dama déglu Taïb Socé muy wax ne mii lii dafa aram mu ne ko kooku jàngul kooku day wax rek. maanaam. ndaw see ma ko waxal boobu yow arrangé woo ko daal. arrangé wu ma ko. maanaam ndaw si dafa ñëw di fàttali kilifa gi. di ko wax ne ko dama déglu Taïb Socé. mu ne doxaan doxaan daal normal. waaw ca lam ko doon sàkku. mu ne ko dama dégg Taïb Socé mu ne ko non bàyyil kooku. waaw koo comprendre. kooku xamul dara kooku jàngul xamul dara. ndaw see ma ko wax bi mu ñëwee ma wax ma ko. ne ma diw sàngam xam naa ko. ma ne ko waaw parce que il faut mu diaboliser la Taïb Socé parce que fi mu bëgg jaar ak yow. waaw Taïb Socé blocage lay ne. Taïb Socé blocage lay doon il faut mu ñaanal ko. merci il faut mu dajj Taïb Socé teg fële. song ndaw si. pour man lay song yow. jërëjëf waay. oui. loolu mooy li ci nekk yaa imam. ndeysaan. mooy isa tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awalin dégloo ko. du nangu aaya yi. foo koy waxee ay nangam mu ne la loolu ay xurafaat la. moo tax au Sénégal autant ñu naan alxuraan kenn du ko firi. waaw kenn du ko waaw parce que alxuraan kenn du ko firi ndax bëggoo mu leer. imam ko alxuraan yee dootoo nelaw ba élewi mitin. ndeysaan leer laa lay wax. ko alxuraan yee. tu es éveillé. dootoo nelaw ba élewi mitin. et tu es averti. oui parce que yow yàllaa la yee directement. da ngay xam ni mu demee. allahu akbar. ci fànn yëpp nag imam. fànn yëpp. allahu akbar. kon iza tutla alayhi ayatuna du ñu nangu alxuraan. alxuraan moom duñ ko d'accord benn jamono. ndeysaan. jamono bu ñu koy jàng rek. ñu teg ci alxuraan dara wala ñu teg ca ka koy jottali dara. utal ko baat. subhanallah. waaw loolu moom mënut a ñàkk imam loolu yàgg na. yonent bi waxoon nañ ko ne ko it bi qur'anin xayri haza aw batilhu. indil beneen alxuraan wala nga changé bii moom mënuñ koy accepté. oui. yàlla na ko may neel gaañe yow amoo sañ-sañu wàññi ko. in attaba'u ila ma yuha ilayya. man liñ may wax yu rek laa leen di jox. ndeysaan. amoo sañ-sañu changé ko. yàlla mu ne kallaa ba léegi arrêté. jajj arrêté ci bu ñu leen di jàngal alquran ngeen naan asatirul awalin. oui. yàlla mu ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanoo yaksibuun. soo gisee seen xol yi manta nangu alquran mooy bakkaar yu bari yii def moo kaste seen xol yi. subhanallah man dañ def bàkkaar. oui bàkkaar di ñëw seen xol yi. oui ba kaste ko mu ñuul kuk dootu nangu dëgg. ansartahum. waaw am lam tondiroo. laa mi noonu yonent bi nee na sooy def bàkkaar boo def day nekk benn nakta sawda. un point noir lay nekk tafu ci sa xol bi. subhanallah une tache noire. oui une tache noire. nga defaat beneen mu nekkat une tache noire tafu ci xol bi bu bëree nag xol bi yëpp day noir. maanaam beaucoup de taches noires. oui rendent le cœur noir. oui su boobaa nag dootoo nangu dëgg imam dootoo ko faaleeti. moo tax yàlla ne kalla bal raana ay tabaa ala qulubihim maa kaanu yafaloon min al qabaih. ndeysaan. jëf yu bon yi ñu daan def moo dem ba kaste seen xol yi dootu ragal yàlla dootu bëgg yàlla dootu bëgg yonent bi dootu bëgg sax ñi kenn dara lu baax li ngay wax ne lu baax la moom du jàppee ne lu baax la. maanaam ils sont déconnectés. waaw ndax xol bi moo kaste wu. merci beaucoup. laa hawla wala quwwata. te loolu li koy def mooy bëri bàkkaar imam. kon mooy mosal asim bi nga mooy asim boobu. oui maanaam booy def bàkkaar day nekk benn tache sa xol. oui nga defaat bàkkaar nekk tache sa xol. oui nga yàgg def bàkkaar. oui parce que jëmm ji day miin bàkkaar. ba bàkkaar du la déranger. bàkkaar dootu la déranger ci imam. te alors que bàkkaar da la ba déranger. oui te loolu perturbé. waaw bu fekkee sa xol baa ngi dund. bu fekkee yaa ngi am conscience buy dund. léegi nga juum def dara imam mais da ngay tëdd rëccu ko imam. da koy rëccu. li waa ji waxoon nee na nit bu defee bàkkaar dëkk ko jullit day mel dafa toog ci suufu montagne. oui yaxaafu an yaqa waaw. mais yéefeer ka zubaabil mar ala waaw moom yoonam nekkut ci. te yonent bi nee na boo ko defee tiit rek yàlla jégal na la. te jégaloo goo. boo defee bàkkaar nga tiit. di nga tiit. waaw rek yàlla jégal na la. te yow jégaloo goo.
maam bul tax sëñ Saar xel ma dal de. pour nga xam day seen yërmande yàlla. maanaam boo defee bàkkaar tiit rek effacé na. tiit nga def bàkkaar tiit ne def naa ko rek. yàlla moom effacé na bàkkaar bi. te yow jéggaloo ko yàlla dafa bëgg ku ko yëg. maa tiit bi ndax kii def bàkkaar tiit kooku imam xol ba nga fa. mi ngi fi ba léegi. waaw. ndeysaan mu ngi fi ba léegi. Allah am na koo xam ne da koy def te du tiit du faale dara. moom nice good fine quoi waaw moom nice good fine moom yoonam nekku ci.